حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصلي اللهم وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتح لما أغلق والخاتم لما صدق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره وإقداره العزيز. إلهي بجاهه عندك ومكانته لديك ومحبتك له ومحبته لك، نسألك أن تسلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آله، وداعف الله محبتنا فيه، وعرفنا بحقه ورتبته، ووفقنا لاتباعه والخيار لآدابه وآداء سنته. أحييكم جميعا بتحية الإسلام، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكيت من الدنيا من الزيارة بجيتر نيوم جيتر لجيتر لو تموي برد بكي بجي إسر جمع شوف جمع كوي نيو با ديكو نيان كنو نيو مجدر نيوكي بولي موكي باي باكا جيت نيو جيغا خاني borom xam xam yi dañuy wax ni bu yeneen yi sallallahu alayhi wa sallam doon gane si waa kër Baye Bakkar bu ñëwee gërëm lay dal muy imam Cheikh Diop, ñu ngi koy nuyu di nuyu magi jàkka ji yëpp, waaye di ñaan ñu jotale ni suñu nuyoo mbooleem jullit ñëpp. ndax li yàlla dogal mooy imaam ñun jullit ñëpp ci dëkk yi mooy suñu kilifa. ndax yàlla fa yàlla dëgëral yàlla boole ko ci imaam yi nga xam ne ku ñu jiite yàlla nangu si julli yàlla nañ ko yàlla defal. nuyu bu baax Serigne Cheikh Tidiane Diop bi nga xam ni moom la ñu àndal mooy suñu kilifa. ndax ñun nit ñu yare mooy fañoo leen def dara ci kaw seen kilifa. kon kat yi ñuy yëkkati dañ ko yëkkati ci ndigalal, waaye dañ ko yëkkati ci jël loo xamante ni moom la ñu jox nit ñi boo leen gënee ngeen fàttali leen ci ak bokk yi ci li insha allah daa ci jox. bu ko defee lii fay mansu borom daara yi daan wax naan jasaay bi dafa ala daw. li tax ñu wax loolu mooy mbir mi dafa am ñetti Cheikh Ahmed Tidiane yoo xamante ni ñoo ko fekk. ndax dañ wax sànq ni Cheikh Ahmed Tidiane si bu borom daara yi moom mooy jiitu daayre mooy sëriñu daayre. ñu ñëw fekk ni Cheikh Ahmed Tidiane Gueye muy jiitu daayre, ñu ñëw ñu ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Diop. kon ñetti Cheikh Ahmed Tidiane ñoo dafa ci jotaay yal na yàlla sukkandiku ci seen barki turóolu ba yéegi ci waa Baye Bakkar jëpp insha allah. nañu Serigne Djigi Mbaye bi nga xam ni moo fi julli sànq te wax si wax ju méngoo tudd daay leen. ndax bi mu waxee ba pare ñuy wax lépp dañ ni ko wax ji rafet la te yaa ak oustaz dañ wax sànq bi daay leen mooy nii rafetal ci góor yi ak ñi jigéen daan ci ñëw. nuyu ko bu baax
ak mbolem njabo di ko fekkal yépp Allah sëriñ ji ni yalla mo dowal ñun ak mom ay dëkke doora xam jaane ga mu dëkk ak daayange sëriñ yalla dooy ko le ni yu yagge yagge lepp ci digënté ñaari fakkel dinaam ko ni ñu ñuy wa daayira mu muhsinin wal muhsinat di nga xamanteni ñoo organiser lu mel ci ñu jiddo ci ñeñ ñi ci xamna ci daayira bi nga xat ay président way am boole membre ci daayira bi yëpp yalla yalla na degeeral yëpp sa yalla may leen yeen di rafetal nuyu mboolem daayira yi ci dëkk daayira xel ko bëgg ak mboole yi nga xamanteni wa kër maam ci ahmad bambara dañu di nuyu ci leen dokke waye di leen jaajëfal ci ni ngeen ànda àndandoo bi yal na ko yàlla gën a yokk yal na ko yàlla gën a yokk ndax ay nit bu nu bokkul lu nu ni bu nu bokkul mbir ba pare ma la nekk kenn ku nekk lan mu sa morom dafa am lu ko war a day na di benn xista boo xam ne xista bu am solo la boo xam ne ñu ngi ci lay ñi def ni ci dafa am ñuy wax bukki ak gayne ak jaan ak ñeey dañu bokk kër ñoom ñeen ay at yu baree baree bari ci mun ñu am xoolam te ñeenti rag yu ma fi tudd kenn bokku ci ak sa borom xeet wala kenn bokku ci ak sa borom sax mbindéef li la yàlla bind mais ñu mën a dëkk ñoom ñeent ay at yu bari bari te amuñu benn problème ñun lépp am benn gis ak ñu man ñii dinaa fexe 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 ba xam lu tax ñu mën a dëkk te kenn du amal sa borom problème comme que bukki la gën a yàq mu ñëw ci bukki di waxtaan ak moom ni ko yéen ñeen ci moo leen mën a dëkk te kenn du amul problème bukki ni ko su ma mën a dëkk lenn rek a ko indi mooy ñun ñeent ni kenn ku nekk dafa am luy bañ kenn ku ne dafa am lu ko wax dana waxtaane nag nii lan fexe ba bu kenn wax sa morom li ngay bañ bij de bi kenn ku nekk li nga war a def boo jotee na nga ko def kon ñaar yooyu bépp dëkkandoo bu ko sóoraale jàmm na kenn ku nekk ci ñi nga dëkkee rek am na luy bañ fexe ba li ngay bañ li sa dëkkoo yu di bañ bu ko def waaye ñu ni ci dëkk bi yëpp ci may baaga bu ñu am na lu la war ci dëkk bi bu jotee na ko def jàmm na ñoo insa allah xam naa bu ñu ko waxee mayee daa di nekk ni ñoom ñeenti moom kenn ku nekk la nga doon rek ak lan moo tax seen ànd moom bu ko defee ñu nuyu usaan moo du lay nga xamante ni yàlla moo sawal suñu toppe la waaye suñu turandool ñu ngi koy nuyu ak mbooleem ñu àndal yëpp masha allah yàlla yàlla dëgër ndax ñoom dana bokk ci ñuy yore mission wu tali tag yàlla yàlla yàgg def insa allah nuyu waa bay baatal yëpp góor yi ak jigéen yi xam naa sidi xarimalis dafa wax ni wastarti ma kafa talalil mourad lépp bu doyee jërët la doon te wax ji ñi jiitu yi ñu wax doy ñu ñu fëkk lefa ndax arab ñuy wax yi darsu xali xaribul kasir maanaam lefa bu noree njëriñ ko mën na yaatu waaye li ñu bëgg a fàttale ci ak bokk yi mooy tuuti lu jëm ci tarixa waaye abaay tarixa dafa am ñuy tuddee l'islam l'islam dafa séntilikoo ci ñetti mbir dafa am ñuy tuddee al islam am ñuy tuddee al iman am ñuy tuddee al ihsan ñett yii mooy l'islam islam bu ko waxee mooy nga seede ni benn yàlla kese moo am te sayiduna muhammad mooy patron yépp ndax dañu wax misal juróom bi ci jëkk mooy benn yàlla am te sayiduna muhammad mooy patron ñaareel ba mooy gis ku nekk nga julli juróomi yoon ñetteel ba mooy at bu nekk nga woor benn weer
ñeenteel ba mooy at bu ne nga joxe adaka soo ko mane wala soo ko amee. Juróomeel ba mooy nga leen màggal boo ko mane. Juróom yooyu mooy l'islam. Juróom yooyu nag dañuy wax ni l'islam pour nga jógee ci martaba bi islam jógee ci dem ci martaba bi iman dana wax ni juróom yooyu nga xam ne moo la wax ni mooy l'islam moom koy multiplier par 1000 fois. Doga jóge ci martaba bi islam dem ci martaba bi iman. Iman nag bu nga waxee ci dëkk bi juróom benn ponk la waaye ci yaatal juróom benn junni ponk la. Kenn ku nekk ci ñun julli yi nga war a gëm mooy juróom benn junni mbir loo xam ne da nga war a gëm. Mais borom nga xam ne ci seen xarañ ñu tënk ko ci juróom benn mbir loo xam ne ni képp kuy julli da nga war a gëm. Te li ñu wane ni ëppule juróom benn bu ko waxee daañu ko comprendre ndax ñu ñett kenn ku ne da nga war a gëm yàlla gëm yonent yi gëm téere yàlla yi waaye gëm ci mujj ba gëm que ne ndogal yàlla yu neex yi ak naqar yi gëm malaaka yàlla yi loolu mooy juróom benn yi nga xam ne moom wax ni mooy ponk iman. Waaye boo ko yemee foofu ñun ñëpp gëm la àjjana ñun ñëpp gëm nañ safara ñun ñëpp gëm nañ dee loolu la ko borom xam xam liggéey ba mu doon juróom benn junni mbir yoo xamante ni julli ku ne dañ ko def. Ñetteel ba mooy al islam wala al ihsan. Al ihsan mooy rafetal mooy pour bi leen fële di jox boobu mooy ñetteelu pignon yi islam wala si dañuy wax ni ci ñetti wax lay taxawee l'islam day ci ñetti mbir lay taxawee bi ci mujj nag mooy al ihsan moom moo méngoo ak seen tuur daahira. Al ihsan mooy an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Yéen ñi tuddee yéen ñi amee daahira bu tudd al muhsinina wal muhsinat faw ngeen xam lan mooy rafetal. Rafetal yéen ci gis sallallahu alayhi wa sallam nee na rafetal mooy nga jaamu yàlla ba meel yaa ngi gis yàlla. Yéen a looloo rafetal mooy rek mooy yow lépp lépp looy def da ngay bàyyi xel yi lii may def yàlla ngi may gis loolu mooy rafetal. Tant que àgg boo foofu nga mën a dugg sa néeg yow kese nar a def lu bon nga xalaat lii bon li ma war a defee xam ba gisu dem ba gisu waaye borom sàmbaat dem ba may gis muy turu bo nga bàyyi xel yàlla nga bàyyi xel yàlla dooga nag def lii tuddee al islam bu ko defee loolu mooy islam. Léegi nag ñu indi tarixa ndax ñun ñu baree bari ci julli ni tarixa lañ gën a nii te loolu ak njuumte la dañu war a jàng l'islam ba pare dooga nag dëstu ji lan mooy tarixa. Ndax Seydul Xaymaani radiallahu anhu dafa wax ni tafaquna fiqhun bidduni tasawuf. Seydul Xaymaani nee na ñeen bu nu bëggee dund tarixa te jàngu ñu fiq wala ñu bëgg a dund fiq te jàngu ñu tarixa nee na loolu ak mbandite la. Mu ni wa kun ta'ilatan nii maanaam li muy julli ci bëy boobu mooy ndax Imam Malik radiallahu anhu ma wax ni képp koo xamante ni da nga jàng fiq kese te boole woo ci tasawuf nee na kooku ak bandi la. Mu waxaat ni képp koo xamante ni yow da nga ni man affaire tarixa dong ma intéressé téere yi sëkk yi intéressé wu Seydou Hadji Maal nee na kooku ab naafeka wala ak jaxasikat la. Muy nag pour nga doon nit di yàlla soxla da ngay boole tasawuf ak fiq. Bu ko defee tarixa yi ñuy dund du lu bees commencé wu ci Seydou Hadji Maal yi sëkk Amadou Bamba comme ñu ñu bëree bëri ci ñu waa Sénégal yaakaar. Tarixa lu jàngi la ma ngi commencé ci jamono yeneen ci sallallahu alayhi wa sallam. Dañu wax ni tarixa bi dëkk am
yéegi mooy joxe tur bi comme ni tamit ci amal ci yàlla si joxe ñii seen turu daayira tariqe bi dëkk ak yéegi mooy joxe tur bi mooy tariqatul dikkiriya sayidna mohammed man ko joxoon abou bakar zikkar bi mu koy joxoon moo nekkoon allah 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 am nañu ni ci turu abou bakar ci dem tibbe turu tariqa bi moo la ñu tuddee ko tariqatul dikkiriya boobu mooy tariqa bi dëkk am ñi dem ba yàgg yéegi bi sallallahu alayhi wa sallam koo waat rakkam goroo taalibe imam ali joxaat ko beneen tariqa tuddee ko tariqatul alawiya jox ko zikar laa ilaha illa allah ñu nekka di ko doxal tariqa di mag di bari di bari ba fii jamono toll tariqa yi ak si àdduna ëpp na jut nii tariqa sénégal dañu nekk yu tariqa ëpp na fukki tariqa ñu nag ñeent lañ xam mais sa sénégal bii rek yi fi ne actuellement ci ay tariqa yoo xamante ne seen borom koy dund di ko doxal ëpp na fukk bu ko defee nag ci noonu lanu tariqa yi nekkee nekkee noonu nekkee noonu ba tariqa bu ñuy wax tariqatul ahmadiyya ñëw muy tariqa bi mu xamee ci tariqatu tijaan nga xamante ni chef de tijaan yi radiallahu anhu moom mooy borom tariqa bi ndax moom la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox chef rek na chef avant tariqa tijaan yi daan bokk na ci tariqa yi bare bari ba tariqa bi mujj a bokk mooy tariqatu dikkiriya ban defal ko fa iyaaga mu am tayta ñu maye tariqa booba ñetti tariqa ba gis na mu gis yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam yeneen bi ko cheikh bàyyi mboole tariqa yi nga yoroon nga ñëw ma jox la tariqa boo xam ci du yàgg du met nga àgg ci sa borom loolu mooy indi tariqa bi ci jar waaye tariqa boobu nag du tariqa como tariqa filla la tariqa xam-xam la tariqa leer tariqa tijaan boo bëggee nekk taalibi tijaan laa wax yow ñu bëgg a doon taalibi tijaan da ngay jàng ba am luy dund waaye da ngay jàng ba am xam-xam boo jàngee ba am xam-xam nag boole ko nangoo jaamu yàlla jaamu yàlla du nit si ngay yow a am nag leeru tariqa waaye avant nga ni jaamu yàlla ci tariqa bi tariqa tijaan dañ ko fondé ci juróom-ñaari mbir yoo xamante ni mooy fondement wu tariqa bi képp kuréel yi ngeen bu bëggee tabax day bëgg maçon maçon yi bu ñëwee ba laa def dara day def fondement ndax fondement bi mooy téye bâtiment tariqa bi nag chef de tijaan def ko fondement ci juróom-ñaari mbir juróom-ñaari mbir yooyu bi ci dëkk mooy kitaabullah mooy téere bi yàlla bi alqouranul karim te koo alqouran sa xel dina leen ci jaam ñaareel ba mooy sunna sunna nag bu nga waxee mooy waxu yeneen ci bi jëfu yeneen ci bi ak melokaan yeneen ci bi moo xam ci jikko la wala ci melokaan loolu mooy sunna ñetteel ne ci ni seet fonde tariqa yi mooy assalaatu fi jamaa julli ca mbooloo yow ñu bëgg a doon taalibi ci yàlla juróomi waxtu yëpp yaa ngi waa defi ca mbooloo ba loolu la seen cheikh doon bindi sànq surtu ñun ndaw ñi jàkka yi bu ko bàyyee mag ñi kese fii di tund kañoon jàkka yi bare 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 boo fa demee ñetti paa ngooy fekk ñaari meer ñetti paa ñaari meer lay fa lu mu sedd sedd ñoom rek ñooy ñu ñun xale yëpp jàkka yi fa yëpp nekk si te jàkka yi ñun xale yi ñoo ko war a bale ñoo ko war a defar ñoo ko war a toppatoo ñoo war a fexe ba jàkka yi bu fi gan ñëwee ñu dundul ndax jàkka yi baree bari tey bu ko gan ñëwee waa dëkk ba dañuy ruus ndax gan dina fa ñëw tey ñun mu baree bari ci ñun sunuy jàkka ni mu mel bu fa sunu sëriñ ñëwal dañ koy utee bare si jaaba bu ko daalee ci kaw ndax jàkka yi présentaw boolu pour sëriñ yi mën ci julli loolu lay ak sàggante baneen bi ci yokkoogee tariqa mooy imtisal awaami mooy li la yàlla digal lépp nga koy def wàcc naawul na naan li la yàlla tere lépp nga bax juróom benneen bi mooy atunul xalaal lekk lu dagal képp bëgg a nekk taalibe tijaan
ligay nek lepp dafa wara dagga juroom bene bi wala juroom ñaare bi nga xamanteni moy la cheikh fonge tare ay moy birru walidey moy ka respect ci ñaar yoyu do len xabi yi gëni wala jëf yi ndax yalla mo fi alquran li وقضى ربك ألا تعبد إلا إياه وبالوالدين إحسانا فإحسان هو مدرك كتب في الخير مرمون برم صرخني نازلين تقيم به إلى أجر منك dem juroom ñaare ni ci mu ko dé tari xam moy fokk sa ñaari way yi yalla ni dée rafetal jëme ci seen ñaari way yi borom xam xam ni rafetal doom yalla ci ni ci ci bir la ay juroom ñet nga xay té ni kenn bu nekk ci ñet xaq yoy la amé sa ñaari way yi ñi ko bi bu sa way yi ci dundu لماذا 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 سوف نعيش bu gis ci dëgg ci man ñi dañé ni wa dëkk bi dañé ci ñi fay ku ñu doon ci way ju ñi ñaar waye ñi leg ñaara tu ko ñi wé ñaar goom la leen lay ñur ñu ñaar kon képp ko xamanté ni talibé ci jànga da nga wara fokk sa ñaar yi ñi ci la di ci sey xay may dafa ak benn xalé ci jàmono bu mu fa ñew ci moom ñi ko dama bëgg jël fari xal seeni adima ñi ko ndax tan la sa papa mu ko jëri mu ko ndax ma ni dugg ma ndax ma ni dugg mu ko waaw mu ko dama nga tagu ko ba tay ba mu jox leen di ngeen do wëñu ñi ñi xalé bo fi gene wax lool muy gëm muy gëm ko fay yému ci zekki bi seeni adima ñi def ba yego ci do xale bi ngi yel waye dafa andak xale bi ba ci sayyidul hajjari bi ñe sayyidul hajjari waxa ko la ko waxon way gi woo kon tan ci xam ni sayyidul hajjari mi li mu def moy ci ko fi mu daal di jël mo ci bopp mu jël tay fa mais sayyidul hajjari ci mbaa ako xamne da wax ni way gi woo sayyidul hajjari da ko yox tay fa bi defal ko ijaala ba fay xale bi ak talle bi ni xari nak lama ko yox tagi dem ci xari nak joxat ko digal ni ko demal sa papa yox ma tagi pour wala ni ci xari bari tayi bi interview ko me ni ko interview moy nit ku ba bu ko defé kon ci juroom ñaari bi yoy la do fonde xari nak legi nak yow tayi bi ki jaal Je vais vous dire.
dan wax ni yow mi bëgg nek talibé tijan dan ni fara ke wax ni tarikha bi sak la sak gay yi di di ma sha Allah ndege ni tarikha bi sak deug yi way sak yi yow ni moy tarikha bi ñu taari ci la ñu lan te ñu ñu wax dal wax ni tarikha bi sak la way sak yoy ñeen ci bi sak ni da ko wara xam lo wara xam la ñet yi lo wara def la boko boole sak yi do ñu kepp ku nekk taari bi ci ja na wax yi dafa am juroom ñaar yi lo xam ñetti dal ko war def ci bule dal ko war def ci bule ñeenti ci def ko war xam ñetti yi xam ni ci ko muy daay ni ci jaan wo mo taw may ci jaan wo mo taw may ci jaan taay ni ci jaan bu ko waxe moy ko xam ni da nga xol muhaddam dina bay ngare ni ko dama bëgg ci tariikh bi mo wax la partie jox la ci digal nga am droit wet mu di xadra ko ko moy tan ci ci waye ni la min daw ci tut ni bare bare dañi dañi mbugo ci da nga rek waye dina ay ci ja ay ci fofé la bo ni wat min la ba ci ci ta ba ja ba ci ala ay man ba ci ala ma ci ba ci man ba waye lool tawu la nek ci tari ni ci ja sëriñ mo ngi moy fa ni wax ni bo wara sëriñ ci ci aduna bi yepp sëriñ bu nek la jox ko miyo ta do wéx do won ci ba do xadda do ci ja bu ko defé ñet yi nga wara def digi ci nga xamni talib bi la né da ko wara def moy wér wér suba ko wor talib bi la da ko wara def wér ci moy la moy dit bu nek nga def astaghfirullah téne yo def salatu fatihi téne yo def la ilaha illallah téne yo lolou nga def suba ko lolou moy wér li yopp la digi def tay na rebe ni bay rek ko ragal do taw bo ko ni rebu woru digi su wet hade su wet yon kurus nangal la dali wax tay na ci ak awu rebu bi do ko ni la ngeddi astaghfirullah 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 bo mi tene yo salatu fatihi allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatihi lima ukhir والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقدار العزيز كيرمير يوم بوكم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم بل الصلاه بوما moy wajiba suba wala ko bune ci wa ta bi hal mari wajiba suba wajiba gor wajiba moy li ngeen di degge fay ci le fanya ta moy li ngeen kay defe moy astaghfirullah al azim alladhi la ilaha illa huwa al hayy al qayyum fadwe yo ngi wax so pare ngeen wax salatu sahibi juro fukki yo so pare ngeen wax la ilaha illa allah tene yo so pare yow jawhara bu kaman fukki yoon ak ñaar soo ko mën wala ka am ngàtt nga remplacé ko salatu sahibi vingt fois loolu ngay wëdi ko képp mu nekk taali bi diiga te bokk ci njaboot sini xalinaay da nga koy def suba da nga koy def mboor baneen bi ngee si boo ngay def sa mbooloo ba ko koy def yéen waa ngay baakar ñi fi nekk ay diiga da ngeen a wàcc wëdi ko suba ak ngoor booy amul jëlul wëdi ko suba ak ngoor ndax liggéey mooy nangam fexe yéen ba ko fageree ngeen ñëw wëti ni faay wëdi ko
boleh mana lor, tiri, boleh mana tuan mana, ni dia antara macam antara apa dia, kalau buat, ni yang jadi sebiji buji macam ni, boleh tiri jalan kaya ke sana, kalau buat tiri jalan, boleh nak kerja, nanti mesti tiri jalan di luar tu, bis, sekarang bunyek, mai hadratul Juma, tu luar tu, mami cuma orang macam ni, balai yang sama tu buat lagi, siapa nak tiri jalan, mawar ni, abah أصحاب الوظيفة جماعة من أثاري بتجاري مريني وظيفة جمع علومة كيف نتجاري مطبع مريني ثاني بتجاري مريني وظيفة جمع علومة حضر الوجيما مريني بيته أجل وبنت لن بيته جيكت تتاك تتاك أجلس بوكيته لديه بيت نفاتها جن أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم يأتي يوم جن يأتي صلاة الفاتحة صافي لك لا يوم لا إله إلا الله لا إله إلا الله فتجي مبول وجه تقول لي لا يوم لا إله إلا الله بل يعني حضرة يوم بل يعني الله الله حضرة يوم بل يعني مبول لا إله إلا الله حق الله الله فمن يوم حضرة من بعد في حجمه sudahnya dia lagi orangnya amgan terjem cemburu orang dan orang yang menjadi orang ada tujuh mac. Bukanlah sekali kali dia hendak ini dibalik. Mereka juga ada yang cerminnya tim sila ini boh mungkin dia kaji balik. Ini boh mai lagi dia la ilah illallah juli dia Allah Allah jurus beri dia non lagi wajibah walau non lagi kabar tujuh. Kon cari binti dan binti ni lawan dia, nyolila. Mau hakul cuma wujudnya agi ram. Nanti lagi cari binti dan binti nak keluar dia. Bukan dia nak guna kami binti lawan dia, bukan. نحن نين دين خميرة قوارة خم أستاذ أستاذ دفع نين دين وقت في تاريخي تاريخي يزميرة قوارة خم قول يين أستاذ أم يين رسقو تاريخي كنين مورة يدد مي بابا بيو أي تيجا ونحن نين دين قوارة خم نين دين تاريخي قوارة خم بديك moy tali ni ci yoy bu nek da nga wara xam lan moy parti tarihe tali ni ci yoy bu nek da nga wara xam lan moy parti tarihe parti tarihe de am na ci koy yim ba mu mat ñeen ci ko nanga way ci Omar neena sirima ñaar ko ak ben moy sampi tari ha ni ngale niar kuye ki hayna ka bo ki tak de kula ki na na fere ba niar ka de ki ni de kula so mun ga niar ka de ni kula se re de bi ko tali ak ba na ni wa ni de ke ni man na de jiz ne na ngale de ni ye kra kale ma bo ba na ga do ti ja ni de niar ki sa ke ak de ni ke ku ko ne de tali de ki ya ka ka wa ha kim punya kesalahan itu ya, dengan orang kan niat kita diajari. Nah, tapi yoi, mau tak jadi itu ya, mau itu ya. Tapi yoi, mau yang orang tadi kaji betul, anggi tadi kaji baik. Bok mau itu kan dia hari ini kan kita lebih itu ya dengan orang apa? Niat yang berarti ni, sehingga kami ini kan bukan cara itu ya dengan orang apa? Mau ini yang kami bawa dari histori yang kami lihat atau tiga kalau bukui bilangnya, yang ini diferensi mungkin orang lain hanya ada bukannya ada yang kami beli bawa dari lihat atau tiga, dua bukan kita lihat, bukannya ada itu bukannya di tiga yang orang bukannya di bukannya ada itu bukannya di tiga kepp ko xamni ci yalla do ziar benn wali bu bokku ci tay tax mo xam wali bi dundu la mo xam wali bu genn aduna lolou nak
di beral ni yo ak tan ak jaji ba digeen digeen ni ngi len di sant bu baa di len bayyi lo xel jamono ndam ñu bari bari dañuy utiliser digeen pour naxé ñu bari dañ nañ l'islam dafa dello gennaw digeen da lool du deug ak naxé la digeen dafa wara jang digeen ta ci mag ñi ñu bari dañ nañ digeen moom bu amee lu mu julle rek doy la lool tamit ay naxé la dem leen jang seen diine ba xam ko ndax li tax digeen yi wara jang digeen bu xale diggo moo fay jëkk xale buy judd digeen yi rek ñoo koy fekk ñun bor yi du ko fekk te xale bu juddoo yeesu sallallahu alayhi wa sallam nee na seytaane bi jëkkante ak yàlla pour installé wu ci moom biis dafa benn biis bu seytaane bi dugal ci xale bi yeesu nee na pour bañ pour xale bi am anti biis yeesu sallallahu alayhi wa sallam nee na bu juddoo rek ci saafe ci saafe dañu war a noppi ci noppi ndeyjoor yéqaat ci noppi càmmañ bi sëñim boo ñu fekkewut kon jigéen ñi dañu war a mën a noddu war a mën a yéqaat meer yi réew yi wax dañu koy tuddee sax meer yi rew yi dañu war a mën a noddu war a mën a yéqaat nañ leen ko jàngal bi ci def ci jigéen ñi jigéen mooy ki dëkk a dugg ci lisaan tey bu ñu wax lisaan jigéen la ndax yéen ci sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee te xun ci ma gis fa jig yi ba mu ñëwee amoon na melam laan woo xam ni bu fekkul woon jigéen gu mat jigéen l'islam man na fa jaar waaye dafa am jigéen bu xam bu dal bu mën a dalal da jigéen am na ñoo xam ne dal nan waaye mun ñu dalal kenn soxna Khadija la dafa nekkoon jigéen bu dal ba pare mën a dalal moo dalal yéen ji jàppile ko waaye bay di nekkee un ci diine l'islam soxna Khadija mooy numéro 2 appareil appareil yooyu xale bi yaa jëkk a gëm islam kon jigéen moo jëkk a gëm islam yéen ñi fi mu wootee xale bi yaa jëkk a gëm kon jigéen ñi ñoo ubbi islam yàlla yàlla xàmmu leen yàlla dëgëral leen yàlla may leen njaboot gu barkeel ngeen gën a góorgóorlu surtout ci seen borom kër yi daa ñuy wax ni jigéen ñett rek jigéen ñett yi jigéen dee def ci war a bàyyi xel ñett ci yi pour nga gëgëyee sa borom kër jigéen pour mu moom borom kër jigéen boo xam ne danga bëgg sa borom kër loo wax mu ñuy waa jigéen boo xam ne danga bëgg ëllëg sa njaboot barkeel ndax dañuy jaawale ñaar sëy ak liggéey sëy ak liggéey l'islam liggéey loo wu rek ci kër yi mais dañuy sëy loo bale togg fóot raxas loolu liggéey la bokkul ci sëy nama góor ñi bàrna lii wane ni bamu ci sëy su fekkentee ni chef la tijaan yàlla daf ko may doole day jël soxna bindam est ce que su boobu rek loolu su boobu rek ci sëy bi la bokk mbindaam bi ñu ko def kon loolu bopp ci sëy bi dama góor ñëpp ko comprendre noon sa soxna bu bañe bu xëyal bañe togg ci droit la nekk bu tax ngir bañ la waaye pour la moom sa borom kër pour sa njaboot barkeel te am na jigéen yoo xam ne day nekk ngi nekk xista ne dafa am benn waay boo xamante dafa am ñaari soxna kenn ki nekk jàmbaar loolu mën na ni kër gi lépp moom la ñuy def lépp moo koy def bu ñuy gërëm moom la ñuy gërëm maire yi bu la xewee moom la ñuy gërëm keneen ki moom ci ñi ko waa kër gi jàppee amalul borom kër amalul waa kër gi njëri ñi ko waa kër gi jàppee mais ñu wax ni ñaari jigéen ñoon ci wujje biñ jëmee ba seen njaboot mat ci nga xamante ni moom lañ waa kër gi yëpp daan xam moom la njabootam tëj keneen gi njabootam la yàlla xam doy na ñu yaakaar na lu noona mais ba laa ci borom kër dafa wax ni kii dëgg la jàmbaar la dina bare dina fóot dina toppatoo yaay dina toppatoo bàyyi dina toppatoo waa kër gi yëpp waaye su duttee man ak moom du ma am jàmm maanaam daf may daf may fanaani wu mbugal mais boo ko borom këram di mere bu guddee bu asamaan fekkee waa kër gi yëpp gërëm ko te borom këram gërëm ko loolu la ko yàlla jéggee
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.